sant yàlla alhamdulilah sant yàlla bu baax a baax a baax ça montre encore une fois. Ça montre encore une fois que nous sommes une famille te lii la Sénégal soxla lii la Sénégal soxla mooy bu Sénégal soxlaa ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñoom taxaw ndax Sénégal lii mooy tax ñu am dëgg lii mooy tax ñu am yoon lii mooy tax réew mi tegu ci yoon lii mooy tax développement am li fi sama frère yi ak sama sœur yi wax kenn mënu cee dolli dara muy justice encore une fois justice la ñuy laaj suñu xol yi lottu na suñu rongañ yaa ngi dal suñu dënn heure bu ñu xëyee ndax suñu xel yi dem na ci suñ ñi nga xam ne ñoom ñoo daanu ci toolu xare bi te ñooñu tey dañu bëgg ñu fier ci ñun dañu bëgg fa ñu toog ñu xam ne ñun duñu bàyyi te duñu mës a bàyyi tant que justice defuñu ko ci li nga xam ne moom mooy seen dem mais aussi di masawu askanu Sénégal di leen wax ne heure bii waratu doon fekk ñuy laaj dara heure bii li ñu décidé woon li ñu taxoon ñoo révolutionné tey jii amaguñu ko tey jii gàcce la du gàcce mais nañu jàpp bu kenn tayyi nañu leen jàpp nañu ko def ci biir xol yi nañu ko def ci biir xel yi nañu xam ne tant que justice amul dañuy fekk ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu mbokku martyrs yi mais aussi di masawu ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci lalu hôpital yi di masawu suñu mbokk yi nga xam ne li nga xam ne mooy ay bal moo leen duggoon ñii ñu amputé seeni tànk ñii ñàkk ba faw seeni ay xel ñii ñàkk ba faw leneen ak leneen ci seen yaram ñoom ñëpp ñu ngi leen di masawu di leen wax ne ñun ñi dese as tuut dañuy yokk taxaw dañuy dëgëral suñu bopp incha allah rabbi jërë ngeen jëf. waaw jërëjëf soxna Soro kàddu yi rafet na lool donc dañuy jóg kàddu gi kii di honorable député Guy Marius Sagna. Maximum de bruit pour Guy Marius Sagna, honorable député. mbokk yi nuyu naa leen yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant. nuyu nga xam ne lii nga xam ne moom la indi fii tey ma ànd ak yéen dox école normale supérieure ba fii moo di ne dama bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon mobiliser parti bi ñoo doon mobiliser sympathisants yi ñoo doon mobiliser sénégalais yi ngir ñu ànd bañ li nga xam ne Macky Sall ak ñi koy jàppale loolu la ñu bëggoon dañoo waxoon ne Ousmane Sonko du mës a nekk 5e président de la République du Sénégal ñu def seeni manipulation mobiliser fas yéene ko faagaagal ñu jóg ne loolu du fi am ngeen jóg mobiliser wu ci xeex boobu mu am ñuñ ci rey bu ñu ñëwee tey ne dañoo bëgg justice ngir ñooñu nga xam ne dañ leen boom mënuma ñàkk teew ndaxte dama bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon génnee askan wi dama bokk ci ñi doon génnee patriotes yi dama bokk ci ñi doon génnee sympathisants yi mbokk yi président Macky Sall dafa bëggoon 3e mandat ñu ne ko 3e mandat dañ ko fiy tere ñu mobiliser patriotes yi mobiliser sénégalais yi ñun ñëpp ñu ànd génn mu am ñiñ ci rey ñu boom leen tey bu ñu génnee ne dañoo bëgg justice man ma bokk ci ñi doon mobiliser doon génnee mënuma ñàkk teew mbokk yi président Macky Sall dafa bëggoon randal élection yi du mois de février 2024 mu yóbbu ko décembre 2024 ñu lànk ne ñoo bañ maak yéen ñoo doon ànd ci mbedd bi naan élection par force naan élection par force naan élection par force ba ñu rey ci ay doomu aadama donc tey buñ fi tollee ba léegi amagul dara lu yenu maanaa ngir ñenn ci ñun ñi ñu faat dañuy àndaat de élection par force wax justice par force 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 mbokk yi
ñun patriotes yi mënuñu nangu ku ñu wax naan le temps de la justice n'est pas le temps du peuple. loolu kaddu kuluna yi la loolu kaddu truand yi la loolu kaddu Macky Sall la dañ doon xeex naan yoon dafa jéng ñu ñuy samp ay calmants naan ñu le temps de la justice n'est pas le temps du peuple. ñun patriotes yi lu ñu wax mooy kenn rek moo am sañ-sañ wax ne le temps de la justice n'est pas le temps du peuple mooy yàlla. yàlla rek moo am sañ-sañ wax ñu sama justice c'est pas le temps des hommes c'est pas le temps des femmes waaye ñun askanu Sénégal li ñu wax mooy la justice son temps doit être le temps du peuple. bu mënul nekk nag ñu teg yoon ci kaw yoon yoon bu yéexee ci yoon ñu teg yoon ci kaw yoon yoon bu yéexee ci yoon ñu teg yoon ci kaw yoon. lii kon moo ma fi indi mbokk yi ñu leen di féliciter mobilisation bi nañ ko maintenir bu ñu buggee le temps de la justice nekk le temps des hommes et des femmes nekk le temps du peuple sénégalais dañoo war a maintenir mobilisation bi te mobilisation bi dafa am solo ñi ñu rey bi ñu buggee bu ñu buggee fu ñu tëdd ñu daldi il faut que ñu rendre leen justice bu ñu buggee jàmm am ci réew mi il faut que ñu rendre justice dañuy naan justice et paix jàmm mënul am te justice amul justice day am jàmm am waaye justice bu amul ministre de la justice du am jàmm de gouvernement bi du am jàmm de exécutif bi du am jàmm de waaye itam li ñu bëgg mooy li dal ñi ñu rey bu ñu reyati benn doomu Sénégal ndax politique ñun dañoo judd Sénégal ñu naan Sénégal ku dee ci politique yaa perte ñun patriotes yi ñu ne ñoo lank ñoo bañ ku dee ci politique doo perte moo tax ñu war a maintenir la pression ba ñu rendre justice ndaxte ñoo lank ñoo bañ ku dee ci justice mënoo perte bu ñu buggee soppi réew mi day commencer d'abord ci ñu rey donc mbokk yi justice par force. Justice par force. Je suis venu ici pour exprimer la solidarité de l'Assemblée nationale au peuple sénégalais qui s'est mobilisé aujourd'hui pour exiger la justice. Justice pour ces martyrs, justice pour ceux-là qui ont cotisé de leur sang, qui ont versé de leur sang pour l'amour qu'ils ont pour leur patrie, pour l'amour qu'ils ont pour le Sénégal, pour l'amour qu'ils ont pour le projet, pour l'amour qu'ils ont pour la transformation de ce pays. Et donc ces martyrs-là, nous exigeons que dans les meilleurs délais, que justice leur soit rendue. Ceux d'entre nous qui ont été torturés, nous exigeons que justice leur soit rendue dans leurs meilleurs délais. Mais nous, patriotes, nous disons aussi plus jamais ça. Plus jamais au Sénégal qu'on barricade un homme politique. Plus jamais au Sénégal qu'on empêche à un homme politique par des micmacs qu'on l'empêche d'être candidat. Plus jamais au Sénégal qu'on assassine près d'une centaine de personnes pour avoir un troisième mandat ou pour empêcher à un homme d'accéder à la magistrature suprême. Plus jamais au Sénégal qu'on torture des êtres humains. Plus jamais au Sénégal les traitements inhumains et dégradants. Plus jamais au Sénégal la chasse aux patriotes. Plus jamais au Sénégal des bavures pour faire peur, pour installer la terreur politique. Voilà pourquoi nous nous sommes mobilisés. Oui, nous entendons certains dire que la justice, le temps de la justice n'est pas le temps du peuple. Nous, patriotes, nous, peuple sénégalais, nous disons que cela, c'est la maxime de l'ancien système. Le nouveau système, celui des patriotes, exige que le temps de la justice soit le temps du peuple. C'est pourquoi nous exigeons justice, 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 justice. Merci honorable. Pas le fleur est demandé ici. Pas le fleur. Maximum de bruit pour honorable député Guy Marius Sagna. Ñi ngi jël parole. Encore une fois de plus, na gàtt 2 minutes. 2 minutes, pas plus, s'il vous plaît. 2 minutes. Écoutez la parole. Ok, ñu jox parole ci Saa Wolof. Bismillah. Wa in qataltum nafsan fadara'tum fiha. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Suñ borom moo ko wax ca Baqara laaya 72
mu ne yéen waa Sénégal rey ngeen di ko jiiñante waaye man yàlla dinaa ko leeral de nan la ko leeralee wàcceel nañu autopsie am na ay médecins légistes ku leen jox xam-xam boobu ku dul seen borom am na ay experts balistiques ku leen jox seen xam-xam boobu ku dul seen borom am na ñoo xam ne ni ay procureur lañ ku leen jox xam-xam boobu lu dul seen borom loolu nag la yàlla waxoon banu Israël bi nga xamee ne Moussa mi leen di woo mi ne ko ñun daal dafa am ku dee ñu koy giñante boo ñu waxee ki mu doon rek ñu gëm leen yàlla digal leen ñu rey aw nag léegi nag loolu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yaa waatoon de yaa ne woon devant Dieu la nation sénégalaise se jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement. Scrupuleusement nag wuute na ak li nga xam ne maanaam moom la ñuy gis man dama xool Thioro Maxo Mandela man maa fekke gis naa lu bëri ñu ko ciy wax fii ku fi Macky Sall jàpp profité na ci occasion bi sa jàppin moom engagement ci projet bi moo tax ñu jàppee ko jàpp bu ñaaw boobu man maa fekke ci police plateau Thioro xam daanu melokaan woo xam ne keroog man borom këram man maa jiitu ak moto mu topp sama ginnaaw parce que xamuloon police plateau kon man maa ko njëkk a gis Thioro mais bi ma ko tiimee dama wëlbatiku dox pour dissuader ko moom borom këram pour bañ ñoom ñu gaaw bañ a gis seen boobu ni nga xam ne noonu la Thioro moo meloon ba wax jotee nag ña doon wax yomb na tey ngeen leen di baatal wala di leen wax leneen ak leneen président Diomaye ma dama gis ne yàlla daf leen a may solution boo xam ne ay kuruna yoo xam ne ni ñi ñu rey ay nit a leen filmé gis nañu Cheikh Wade mu tiire ko bal gis nañu numéro 9 bi gis nañu Baba Kara gis nañu ñeneen ak ñeneen ak pick-up bi gis nañu ñu doon jóge ca maison parti socialiste gis nañu ñu jóge ca parti APR gis nañu ñu gis ay auto présidence gis nañu xaalis bi neex na lool waaye nag dafa am ñu àndaloon combat bi